YN Boiserie Yaay Nafi. mbëggeel mu ngi fu ne jàmm feetal feexal ngelaw li Ramadan. waaye loolu xaw sa kanam gi changé na de ma xamul lan moo la dal te temps yi changé nga te lu bëri loo doon def si man temps yi da nga koo gën a wàññi fi mu ne nii dama bëgg xam nga wax man sama bopp man leeral ma xam. kon yow xamoo lu xew. man damaa xam. xanaa sama jarbaatu papa bi. fan jarbaat. sama jarbaatu papa bi depuis ba mu fi ñëwee jaamu amatuma ko salaam amatuma ko xool ma ni ma jeexee. lekkatuma sax ba suur. lan moo tax loolu kan moo ko fi indi moom kan moo ko fi indi. xanaa sama papa kii dafa jékki-jékki rek ñu gis ko ci place bi man daal kii li ma war a ndogoo moom moo koy lekk. ba pare du woor. moom est-ce que moom moo la yor wala man maa la yor. man daal bu dee bëgg nga ma dëgg da ngay dem ci place bi. di jënd ko man dama la xaar nga sinon man ak yow ñu bàyyante xanaa mi ngi noonu ci kii bi. ci place papa. waaw baax na waa léegi taxawal fii xaar man maa ñëw rek la ba léegi du ma ko rek naa la woo nga ñëw dégg nga. wóor na leen di nga ko lijjanti. naa ko lijjanti. lijjanti yow bu ko lijjanti man ak yow dañuy bàyyi te ci saa si kay. dara la si xam man yow laa bëgg du ma ko lijjanti ndax amul kenn ku ma nekkal. waaw baax na waa léegi xaar maa ngi ñëw waaw man ngay xaar dégg daa ëppal nag ñaw kii daal kii li ma ko mënalul lay mii dina ko mënal ndax xam naa ni man damaa laal plan A laal plan B nanguwul fexe ba génn fii. bon na nga def yow. waaw yow ni nga duggee place jàmm. na nga def laa la mën a wax. mën naa toog wala mënumaa toog loolu rek laa bëgg a xam. waaw ni nga duggee place jàmm. loolu sa nekk mën naa toog wala mënumaa toog loolu laa bëgg a xam wax ma xam. ok mën ngaa toog ma. waaw même ma toog kon. yaa ngi si jàmm. waaw. naka koor gi. koor gi. yaa ngi si kawam. man waaw. man sax loolu lépp indee ma fi xam la ma fii damaa yàkkamti. lan nga def ñaali. kuy ñaali ñu. bul ma fonto laa la wax ñaali laa la wax yaa may dégg ñaali laa la wax lan nga def ñaali wax ma xam ah. ñu laa xam. xanaa doo dégg ñaali laa la wax ñaali laa la wax waxuma lu ñuul est-ce que yaa may dégg wax ma xam lan la loo ko def. toog ñett laa du ma tourné te waxoo ko may leb say fan yow ngay dof-doflu lan nga def ñaali lan nga ko def. xaaral ma saw. gaawal léegi yow rek laay xaar nga ma xaar ma saw xaw ma da ngaa bëgg a daw wala mais yow laay xaar gaawal bu yow na nga gaaw yow laay waxal gaaw tuur damay dem gaawal daa taw nag muy taw wa kii gum yëpp yow xaar man doo yàkkamti mu sax fi yaa toog xaar tuuti maa ngi fii toog doo xaar ah man ngay saaga fi ngay ñëwaat sa place laa nekk de sa place laa nekk nii waaw baax bon kii def maa yëpp kii daal mën na topp sama gel bi nii rek o xaar ndaw bu ma lu ma ko jox mu jël ko lu ma ko jox mu jël ko mais xaar te rek laa xam kii man la yëpp wala ñaari la yëpp xaaral loolu dinaa ko lijjanti rek bu soobee yàlla xaar bu ñëwaat fii rek xaaral rek yow soxna man li ma doon defi sax dama koy bàyyi xaaru ko place am laa nekk yàgg dina ñëw baax na kii ni xaaral doo amee jëm sax di ñëwaat xaaral mu woo kii ñaar mu ñëw allo. waa kay lijjanti naa ko léegi de xanaa gisoo ko mooy noonu di daw. lijjanti nga ko maanaam lijjanti nga ko ba tey du ñëw ndogu si kër ga waaw baax na man maa ngi nii di ñëw léegi nii yow xaar ma. léegi xoolal na sa xol seet léegi du la ñemee defat di dara lépp lu ma ne xoolal mooy noonu daw noonu lijjanti naa affaire si. yow c'est sûr que yow lijjanti nga ko rek ba dootul ñëw ndogu si ci kër gi waaw baax na maa ngi ñëw xaar ma. wóor bi. waaw gis nga. kottu ma ba pare. xanaa léegi sama xol seet léegi. ba ñëw dem na nii. xanaa xoolal yére yi tamit fii la ko wàcc. fii la ko wàcc. xanaa yéen ma gën a gëm. kon yow daal du ma la jàpp keneen. loolu moom dafa leer yow instant bi sa mbëggeel prouvé nga ko. waa léegi bàyyi ma mën ma liggéey. mais man li ma la waxoon rek man fii nii yow laa bëgg ndax loo bëgg suba ba ngoon mën naa la see nekkal ndax mënu ma daan sama doole di la jox moom mu ñëw di ko lekk du ma ko def. loolu moom wane nga ko ndax kii dama sonal fatt ma xoolal ni ma jeexee rek xam nga ni ma meloon léegi melatuma noonu. xam nga ñi woon ay kàkkoon dañuy jógee dëkk bi rek ñu indi leen fii yaa ma gën a xam. du woor doon la comprendre rek. du woor su ma wooree lu ma war a lekk moom moo koy lekk. man tey damaa kontaan si yow xaaral ma toog nii sax kon tey du ñëw ndogg si nii suñu kër. fii nii daal ñibbi rek laa gis.
du ndox si de du ndox si ma waral lu gën a métti li ma ko waral. man kay dama laa gëm yow kay xoolal man dama bëgg ngay entraîné wu nii bay fees sax. mais man moo ko bàyyi man loolu laa def entraîné. yokkal. waaw dara la soxal seet rek. waaw man yow laa bëgg dama jàpp man nga mu ma sonal boppam bi ne itel nii. mais yow. kii damaa bëgg a door. waaye dina xam ne maa gën a gaaw de. pata mbër. kii nii ne kii soo jàppoon daf may rey. ay yàlla laa. yow kii nga waxoon dem na yow. kii dafa ñibbi woon de. yow kii bu ñibbi woon dinaa ko indi. kii daal dama bëgg rek jàppal ma ko duural ma ko ba pare buy ñibbi na jaawale yoonu dëgg ba ak yoonu France. yow loolu nga bëgg ba pare nga jox ko muusam fii mu dem ñibbi bu ko mu ndogoo fi tey. xaaral. waaw door ko. yaa may dégg. man kii maa ngi ñibbi wala mënoo ñibbi. xaaral. yow kii ma ko ñibbi. jox ko muusam bi jox ko muusam bi. jox ko muusam bi. jëlal yow. day demal. romb ma nga daan doo ñu bàyyi. romb ma. man ngaa ñibbi. lay door ko. muy fàtte mbuus bi. ay masala. man ngaa ñibbi. damaa woor. jëlal. yow daal di fi ñëw bëgg a lekk sa ndogu bi bu bëgg a dem ñibbi jëlal yaa ngi fàtte mbaxane bi am. ñibbi la nii la yoon bi nii la. ay waay lay kii demee nii. nii la. gis nga dama sonn si kii. instant bi sama xol mi ngi kii góor. dafa leer na xoolal ni nga ñàkkee sax yow. gis nga de. yow sax tey est-ce que doo ñëw ndog si kër ga ndax man damaa kontaan si yow tey. fii nii daal tey ñëwal kër ga nga ndog si dégg nga. xam lay jox na nga jënd ginaar xam naa ne ginaar moo arrange. loolu de fekk xam ne kër naa ba bëgg a def fii. moom dëgg la da ngaa sonn. léegi nag après fàtte naa da ngaa wóor sax ma naan la. muy noonu nag mais léegi waajal ginaar rek. waaw. man damaa fa dégg. waaw. waajal ginaar gi rek. tey damaa kontaan si yow ndax instant bi xool poids lourd nga ma yëkkatil poids lourd. yaa ma ko jaral. poids boobu nag mooy ngom. ay waay ngom waay wi sant yàlla la. yow rek yaa ma ko jaral. bu doon keneen du ma ko def. loolu moom dëgg la fii nga nekk sama xol. ndax maa bëgg nag. waaw loolu la. mais bu doon keneen du ma ko sax lijjanti. loolu moom dëgg la. dama naan maa ngi ñëw te du ma ñëw. ok dem ne la laay def. sa doole bi pour man la sax. yow daal bébé. mais daal na sa xel dal rek. waaye sonn nga nag. nooy def gis nga yow de boo wóoru woon dama leen ne anim kaay ma may la fii nii kay maa ngi nii. est-ce que man du mu ñëw. YN Boiserie yaay Nafi